Baolcom. Baolcom pour avoir une bonne communication. Baolcom, bienvenue chez vous. ku nee na dama def virement à 360 degrés. Ok. Alors, ce que je voudrais dire mooy man musuma am parti politique. Mouvement local la amoon mu tudd Diourbel d'abord. wax naa ko léegi namu ma woon sax def politique. dama doon def social pendant 10 ans. ba ma jàngee ba dugg ENA génn di liggéey nekk fonctionnaire social laa doon def pendant 10 ans. ñi xam Diourbel d'abord yëpp xam ne ñu dem élection locale xeex Macky Sall ñi nekkoon ci mouvement bi xam na ko Mama Ndago Amar bi nii boobu Pastef la woon mais daf ne man kenn du ma tànnal sama maire ñoo àndoon doon xeex li nga xam ne moom la opposition bi di xeex ngóor jigéen xeex troisième mandat xeex seeraayu dund bi mais également xeex ak maire bi nga xam ne nit ñi xam ne daf ko neex te ñëpp xam nañ la gestion municipale de Malick Fall nan la demee ñu perte ko élection législative ñëw damay boole rek pour répondre à ci l'autre question qui parle de Pape Djibril Fall les serviteurs Khalidou Sylla am nañ nekk témoin la ci ñoo àndoon élection législative def suñu investiture ci les serviteurs mu am ay njur njaaj yu fa am ay njublag yu fa am ba ñu réeroon Dakar ba ñu xuloo fa Radisson ba génn claquer la porte boobu investir nañ liste yi ba pare mënatuma dellu gannaaw ma ne dinaa def le minimum nécessaire pour sama dëkk parce que comme dañu investir au niveau départemental j'ai le droit d'aller battre campagne au niveau local mais je ne vais pas participer à une réunion de les serviteurs je ne vais pas rencontrer Pape Djibril Fall la preuve je l'appelle le guignol ce guignol de Pape Djibril Fall quand il est venu à Diourbel il a voulu me rencontrer et je le félicite te du ma ko rencontrer du ma ko recevoir par principe parce que njublag yi mu defoon ci parrainage mais également manque de considération manque de conviction mais également manque de respect de nos engagements mutuels moo taxoon man tam ma claquer la porte Khadim fay na ci xaalis bu bari caution bi mais également financer campagne nga xam ni gis ngeen fi mu jël Amadou Ba ñu ne dama def virement 360 degrés Amadou Ba sama grand frère la moo ñu yar ñu moo yar Sonko moo yar Diomaye moo yar keneen ak keneen suñu yaree ñun ñëpp am naa droit jàppale Amadou Ba am naa droit jàppale Amadou Ba nu mu nekkee sama grand frère ñuy waxante lu ne biir impôt en tant que cadre de l'administration lu ne mu yem suñu biir service am nañ droit ñu jàppalante sur le terrain politique parce que nag c'est l'administration c'est l'état des impôts actuel c'est pas l'état des impôts mais ce sont les impôtiers qui gouvernent ce pays avec tous les Sénégalais et am naa droit Sonko lu mën du jotee am na ñu fi wax ne ba fëgg wax nga fa li wax nga fa mais Sonko amul lu mu waxul keneen ak keneen amul lu mu waxul mais man j'avais pas de parti politique et Amadou Ba moo ñëw ne ma jàppale moom mu woo primature ne ma sama frère la ñoo bokk impôt domaine jàppale à travers Dialy Ba le frère de Gallo Ba ma ne ko dinaa la jàppale ndax yaa ma mos a woo musuma nangu rencontré Macky Sall ñi fi toog yëpp xam nañ sama combat pour Diourbel xeex Macky Sall mooy doon sama combat Diourbel toog naa 5 ans ci benn bureau boo xam ne dama ko bokk en tant que cadre supérieur de l'administration di vérifier tout Dakar di contrôler toutes les entreprises bokk bureau un nouveau cadre de l'administration aw ma promotion samay morom di am promotion mu ñëw fii di campagne ak sama xaalis sama fonk waa Diourbel ne ma duñ la fal Malick Fall la ñuy fal mu ñëwaat élection législative ne damaa bëgg a fal pour taxawal leen assemblée nationale di xeex Macky Sall ne ma duñ la fal keneen la ñuy fal mais j'ai le droit de dire ok Diourbel je ne dois rien à Diourbel actuellement c'est Diourbel qui me doit et aujourd'hui sur le plan politique c'est Diourbel qui me doit sur le plan politique de montrer que Pape Thiam doomu Diourbel la nañ ko taxaw nañ ko jàppale parce que yàgg na xeex Amadou Ba bi ma ko waxee léegi bu ma ko jógee dem ci Sonko mu ngi mel ni benn trait d'union parce que sotti ci ak def ci te li ñuy ñaan Sénégal ñun ñëpp ñu bokk dirige am sa parti politique nag
am sa autonomie terewul ba élection jotee nga addu ci boo ci adduwul dañuy jàpp ne yow yaa ngi ci Amadou Ba ba dee te man wax naa ko du ma sànni carte Malick Fall mënu ma ko doon xeex dem Walfadjri Willy Pandé ko avant Cour des comptes di déballer son rapport naan def na fi lii def na fi lii man maa njëkk a dem Walfadjri te mënoon nañ ma jël dama ràpp ci kaso ma def ko waa Diourbel jàppale wuñu ma def ay déballage yu baree bari waa Diourbel jàppale wuñu te li ma doon xeex du pour man. Donc aujourd'hui je dois me battre sur le terrain politique. Quelqu'un l'a dit tout à l'heure, c'est très difficile de tomber et de se relever. Je suis tombé, je suis encore tombé, je suis encore tombé, mais je refuse encore de tomber. Je refuse encore de tomber. On peut faire des erreurs, on l'accepte, mais je ne regrette rien. De mon passé, je ne regrette rien parce que daf ma forgé. Passé bi li ma dund ci lu metti ak jafe-jafe moo tax tey ma mel lu ma mel ma am gis-gis bu bees xam ne génération bi fi nekk ñoom lañu war a àndal ànd boobu nag dama koy leeral dafa am kilifa yu ma naan bul ne bëgguma poste et je le dis haut et fort ci gouvernement Pastef pour les mettre à l'aise et je le dis au président Déthié Fall nee naa ko je veux pas de poste de nomination je veux pas de poste de nomination parce que Pastef suba bu ñu la nommé directeur général wala ñu nommé la leneen dañuy yaakaar ne li nga ñëw jàppale leen moo tax waa Pastef naan ñoo la fi jël je veux pas de poste mais nag bu compétition amee koo am na nga teg sama CV de maa ngi 3 maîtrises te maa ngi def sama doctorat en thèse am naa droit kenn teg ne damay déposer candidature ma teg sama candidature yàlla mooy tànn nag ak par rapport ak compétence yi suñu tànn nga def mais je ne veux pas de poste et je le dis ici pour ne pas gêner le ministre les étudiants peuvent témoigner je ne viens pas faire une comment dirais-je une concurrence au leader de Pastef na seen xel dal na seen xel dal je vais pas parler de rémunération de niveau de rémunération mais wallaahi li may am en tant qu'inspecteur des impôts directeur général may donc je préfère rester dans ma carrière travailler et soutenir le pouvoir en place te su ma leen soutenir dama soxal inspecteur des impôts ñu ngi diriger Sénégal jéem ko teg ci yoon bu baax mais dama leen di jàppale musuma jiite direction musuma jiite mairie musuma yor fonds politique mais su ma tëddee nelaw sama ginnaaw ban nag donc soyez rassurés que c'est pas un virement à 360 degrés parce que je n'avais pas de parti politique et là c'est juste un soutien c'est pas de carte Pastef j'ai mon parti je suis le président Déthié Fall a son parti mais il soutient le Pastef et chacun se bat pour le Sénégal su fekkee dañoo bokk ay principe nag mën nañu ànd suñu àndee ñu xool Déthié Fall lu mu mën a servir Sénégal Pape Thiam lu mu mën a servir Diourbel keneen ak keneen donc sotti ci la ak def ci mais je vais pas vieillir en politique avec cette génération vieille l'ancienne école qui ne sait pas se battre avec ses nouveaux leaders je vais pas me sacrifier parce que vraiment ndaw la te am naa carrière waa Diourbel soxla nañ ma offre politique sur le ministre bu ma fi tegee programme politique la ñuy fanaan Diourbel li ma ko bëggal bari na Diourbel bi ñuy def campagne électorale ci élection locale yi Mame Ndack Amar mën a témoigner ak Mame Racky Touré ak Ndeye Ndaw ñoom ñëpp on a fait une offre politique programme boo xam ne bii day inclure la jeunesse surtout les étudiants la jeunesse qui est là aujourd'hui les étudiants surtout et moi je les rencontre je suis allé les rencontrer à Wakam seen logement gis conditions yi dund li ma leen di jàppale du ma ko wax mais ñoom bu ñu leen taxaw woon ils n'ont pas besoin de faire des demandes de parrainage des demandes de soutien bu ñu leen doon jox seen subvention chaque année ils n'ont pas besoin d'envoyer des lettres de soutien à Pape Thiam ou bien un ministre ou un DG donc ñoom dañ leen war a soutenir dañ leen war a jàppale fexe ñu autonome et dans mon programme j'avais dit qu'on doit créer un cadre des étudiants rénové mais ce cadre là dañuy créer benn fonds boo xam ne bi c'est à travers les cotisations mais également la subvention de la mairie et la subvention de la mairie c'est 10 millions l'année et 10 millions pour man dafa tuuti pour toutes les amicales le CENIT déjà dafay fonctionner donc
on a besoin au moins minimum de 50 millions de budget boo xam ne bii amicale étudiants yi dañ koy am di fay seen location mais également ñu créer des multiservices dans les universités yoo xam ne da leen di jox ay revenus ñu ciy def seen i les petits soins ak li nga xam ne bu ñu feebaree mën nañu jënd ordonnance ku am urgence ñu mën la déplacer et bu gàmmu amee wala màggal wala tabaski wala korité ils n'ont pas besoin de faire des caravanes et demander aux politiciens de les soutenir parce que après dañ leen di utiliser dañ leen di corrompre donc man je veux que ñu am autonomie les femmes yi nga xam ne dañ leen di financer Diourbel xaalis boo xam ne bii c'est le ministre qui vient ou bien le DG il te finance bu campagne di ñëw après nga voteel ko bu fàtte la et l'argent n'est jamais remboursé donc c'est à travers la DER ak le FONGIP lañ doon dem puiser fa en période de campagne électorale ñëw jënd suñu groupement de famille jox leen ay xaalis après ñu voté bu ñu voté ñu fàtte leen alors te ni ñu koy defee sax xam nga lan la dañuy ñëw def meeting bu rëy ne y a 100 groupements de femmes ne dañu prévoir financer leen 500 millions dem tibbu DER 500 millions bu ñu ñëwee financer 5 millions te def du tintamarre vidéo lépp daal di koy envoyé président de la république wala envoyé pour le premier ministre comme ça ñu ne ñu ngi liggéey sur le plan politique loolu laa ne il faut que mu jóge fii ñun li ñu bëgg mooy créer des GIE il faut créer une multitude de GIE yi nga xam ne femmes les calabasses la bu ñu ko créer ba pare ñu def link ak DER ak FONGIP ak yeneen institution de financement yi promises parce que ñoom la fi nekkal c'est de l'argent qui dorme là-bas donc l'argent là ça doit servir à financer nos femmes bu ñu leen financer ñu ne leen sans intérêt wala bu dee intérêt bi day bari aussi ñu def ko intérêt boo xam ne c'est minimum alors faciliter leen remboursement bi mais également encadrer leen à travers de petits projets yi may wax nag du projet yi nga xam ne gars yi dañ koy def muy defar saabu ak eau de javel déjà day yàqu loxo suñu yaay yi defar nañ saabu defar eau de javel ba sonn à Diourbel donc on doit les former ñu mën a liggéey boo xam ne bii ça peut aller 10 ans 20 ans et je sais parce que le terrain à Diourbel c'est quoi c'est des politiciens qui sont là dañuy jël 5 femmes wala 10 femmes former leen ci eau de javel boo fi gis eau de javel lay defal te y a d'autres secteurs yoo xam ne war nañ ko mën a développer de sorte que nit ñi dañuy mënal seen bopp mais également du am benn ngaañ ci ñoom ah léegi ñuy wax également budget wu Diourbel man budget au niveau local j'avais dit que suñu ma falee maire de Diourbel je peux multiplier le budget à 5 parce que ñun xaalis lañ xam ñun comment multiplier l'argent loolu lañ jàng loolu lañ xam waxuma nag xam nañ lépp waaye am na lu bari luñ ci mën budget mairie Diourbel 2 milliards 300 war na egg 10 milliards Diourbel dafa rëy le département on a plus de 100 000 électeurs demal Mbacké ñaata électeurs ñoo fa nekk demal Bambey ñaata électeurs ñoo fa nekk donc bu ñu fexee ba créer à travers cette population cette ressource humaine ñu créer une multitude de GIE une multitude d'entreprises bu boobaa entreprises yooyu dañuy générer des revenus et revenus boo xam ne bii générer nañ ko mën nga ci coppati tuuti muy impôt sur le revenu muy TVA muy impôt du minimum fiscal muy impôt sur les salaires muy sécurité sociale yi nga xam ne dañ koy verser te loolu dafa baax boo bëggee développer réew il faut nga am vision futuriste c'est pas une vision d'ici 1 an 2 ans donc man je compte su ma nekkoon maire Diourbel multiplier le budget à 5 ça sera 10 milliards au moins ça nous permettra d'être autonome de ne pas dépendre de l'État des fonds de dotation mais am suñu ressource su bopp mais également jàppale askan bi ba askan bi sentir ko le marché de Diourbel on doit l'externaliser et moi je l'ai dit lors de la campagne le marché ne doit pas être là au cœur de la ville moo tax chaque année day inondé et bu inondé ce qu'on dit Pape Thiam leader la fi mais dafa war a indi motopompe moi j'ai amené une motopompe Jonge était là-bas et je l'ai installé le maire Malick Fall avait refusé que je l'installe parce que bu ma ko installé ndox mi dañ jóge fa gaa population bi ne ko yow wedd nañ la alors il a refusé que ñu installé machine bi une motopompe que j'ai acheté à 4 700 000 et loolu publié wuñ ko fenn donc nous voulons ce type de politiciens bu ma naree wax ci tout le programme que j'ai pour Diourbel danañ fi yàgg mais ce qui est sûr am nañ volonté defar te nañuy nangul suñuy erreur di xam ne ñun ñuy ànd sax sur le terrain politique dañuy tooñante di baalante donc yéen tamit da ngeen di jéem a baal nit ñi parce que ñun ñi dañuy wax lu metti et on l'accepte et dañ koy muñ se battre sur le terrain politique c'est pas facile
avec tes propres moyens derrière ay directeurs ay ministres ay maires. Actuellement le maire Malick Faye il a décaissé une subvention de 10 millions. C'est parce qu'on va aux élections. Il les a donnés aux étudiants. Permettre au chèque amical sax mu fay 4 mois de loyer. Boo demee seen logement yi ay lal tagar yu ñu teglante la amul sax planche boo xam ne bii xale dañ ciy teg matelas pour tëdd ci nelaw. Keroog man bi ma fa duggee je suis sorti les larmes aux yeux parce que j'ai vu quelqu'un qui ressemblait à mon fils et quand il a parlé j'ai pensé à mon fils quand il aura 20 ans est-ce que man dinaa nekk en vie? Est-ce que quelqu'un d'autre va soutenir les étudiants pour ñu génn ci galère? Il demande juste un ravitaillement de 100 000 francs par mois. Il y a combien d'amicales? 5 ou 6 amicales. Mais la mairie peut décaisser 600 000 ou 700 000 pour le ravitaillement de chaque amical. Nos papas qui sont à la retraite, mais ils sont là. Ñi nga xam ne liggéeyuñ sax mais lu ñuy def passe taxi sax amuñu ko saret la ñuy jël dem marché et ça doit cesser. Diourbel war na mën a am des taxis rénovés yoo xam ne dañuy wër ci dëkk bi. L'éclairage public dafa war a am, l'assainissement de sorte que inondation dootu fi am. Entrée Ila Touba bi booy dugg Diourbel on doit faire des immeubles. Également le musée Cheikh Amadou Bamba. J'en ai parlé lors de notre campagne. On doit faire une musée Cheikh Amadou Bamba pour que li Sonko doon wax keroog en campagne ñu virtualiser ko de sorte que ki nekk Allemagne ki nekk Londres ki nekk États-Unis mën a toog xam liggéey bi sëñ Touba def Touba ci Njaaréem 15 ans yi lan ak lan la fi def. Mais dugg naa kër sëñ Touba liñ fa wone ci ay matériels yoo xam ne da ko doon utiliser mais buñ ko wone woon mais moo ëpp li nekk Tour Eiffel. Donc ñun ñoo war a xam li ñu doon xam li ñu bëgg xam kan la ñuy sànni suñu carte man de Ousmane Sonko la koy sànni lu waay neex wax Pastef laa koy sànni man je ne crois pas aux personnes mais nit bu la sutee ci leen da nga koy nangu nit su ko yàlla mayee dara nga ànd ak koo xam ne kii moom nga yaakaar mu dóor ko mu daan bul nangu mu dóor la nga daan. Da ngay fexe xam moom nan lay kurpeñe da ngay fexe nan lay kurpeñe boo ko xamee nan nga mën a dem songi booy song nga song boo songul nga continuer ànd ak moom man de loolu laa gëm mooy sama philosophie et il faut toujours rectifier le tir. Bolcom pour avoir une bonne communication. Bolcom, bienvenue chez vous.